asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag day ñëw ci loo xam ne YouTube waxoon na ko jamono yi si ginnaaw mentionné woon nañ ko ci benn vidéo ne li nga xamante ni mooy mise en garde YouTube léegi dina teg loo xam ni dafay mel ni école droit d'auteur muy lan muy formation. maanaam YouTube day indi léegi benn formation boo xam ne boo amee avertissement parce que premier avertissement boo ko amee règle de la communauté fekkee garaawul noonu mise en garde lañ lay defal soo amaatee beneen ñu defal la avertissement ñu supprimer defal la avertissement voilà. léegi nag bu ñu supprimer sa première vidéo defal la mise en garde bi daawul deñ YouTube léegi dafa décider nag léegi di ko dindi bi mooy lan mooy daf lay defal li nga xam ne mooy formation moom ngeen di gis mooy message bii ci kaw yi nga mu defal ñi. Vous pouvez désormais suivre une courte formation sur le règlement pour faire expirer votre mise en garde pour non-respect du règlement de la communauté maanaam dina am benn formation bu ndaw bu ñu la defal boo xam ni da nga koy topp ba mu jeex su fekkee question yi formation bi nag nekkul ni obligatoirement da ngay trouver ay kii non même boo trouver wul da lay mayaat ne la du bii léegi sélectionnel beneen li ko ci amal solo mooy nga xam li ci aju loolu la ci YouTube juglu parce que boo defee question boo xamante ni comme poser ay question nga faussé danaan la defaat ko bi mooy lan kon xam nga ni beneen comme li nga tontu kon leneen li la mais lim ci jublu mooy comme liir nga ko xam ne li nga defoon du noonu question bi nga réponse bi fausse la kon deuxième réponse mooy baax bi te liir nga ko kose ko kon déjà loolu di nga ko fa jaare xam ko voilà loolu mooy formation bi su ko defee formation bi bu yëpp jàllee 7 questions la sur 7 bu yëpp jàllee léegi après nag mise en garde bi dina deñ ci sa chaîne après 90 jours ginnaaw bi nga defee formation bi loolu mooy règlement bi voilà léegi nag formation bi nan lañ koy defee pour mën a dindi mise en garde bi boo duggee ci sa YouTube studio su dee YouTube studio la nga duggee ko ci sa téléphone message bi nga fay gis nii du la defal suivre la formation da lay defal rek maanaam en savoir plus soo cliquer mu yóbbu la ci Google ci ay texte ak et cetera li ngay def lu gën a simple mooy da ngay dem ci sa YouTube studio mais version ordinateur parce que ordinateur laa koy defee nii moo tax formation bi ñëw na fi mu def nii suivre la formation ñëw na yow boo duggee ci sa application YouTube studio su fekkee suivre la formation affiché wul da ngay dem ci sa Google nga connecté foofu sa YouTube studio version ordinateur suivre la formation dina affiché su affiché léegi lan ngay def da ngay ñëw nga cliquer fii ñu def suivre la formation voilà boo cliquer ci suivre la formation page bi la lay indi. léegi nag am na tuuti benn sew tam bëgg nañ ko leeral fi balaa ñuy continuer pour ku mu dal en cas quoi voilà léegi ñu tëj fii léegi bu fekkee ni par exemple message bi nekk fii ci sa YouTube studio version web mu defal la suivre la formation par accident wala pour ñàkk xam da nga cliqué woon ci ignorer message bi day dem moom dootul ñëwaat voilà léegi nag cliqué woon nga ignorer léegi xamoo fan ngay jaar na ba suivre formation bi te sa mise en garde mi ngi fi ba léegi c'est très simple da ngay ñëw nga cliqué fii ci réclamation mise en garde bi bindu zone bi nga cliquer ko soo ko cliquer gis nga même page bi la lay indi page bi mu lay indi nga xam ne pour booy def appel la d'accord ci mise en garde bi page bi mu la doon indil page bi ngay ñëw soo ñëwee ci page bi nag léegi lan ngay def nga cliquer fii ñu bind agir ngay cliquer soo cliquer agir nga mel ni xam nga da ngay def contestation nga def maanaam commencer l'examen nga cliquer soo cliquer commencer l'examen page bi la lay indi bu la indilee page bi lan ngay def nga cliquer waat ba léegi suivant voilà nga cliquer suivant soo cliquer suivant nag mu indi la page bi nga xamante ni fi la defal ni formation bi pour lan la et cetera bu ñu cliquer nag suivre la formation si la ñuy soobu yóbboo nag ci page bi ñuy suivre formation xam naa mënoon nañoo sauter étape bi yëpp nag def rek soo cliquer ci suivre la formation mu yóbbu la page bi ngay suivre formation parce que étape yi dafa gudd trop quoi voilà j'espère que dinañ ko wàññi avec le temps léegi lan lañ defal mu nañu maanaam boo xoolee bi romboon nañ ko muy mi jotee mise en garde bi examiner woon nañ mise en garde bi agir bii lañ cliquer tey waaw kon fii lañ toll lii lañ war a régler muy formation li nga xamante ni mooy règle de la communauté bi léegi mun nañu que voulez-vous faire lan nga bëgg a def suivre une formation sur le règlement maanaam règlement de la communauté lañ bëgg a suivre formation pour suñu mise en garde dañ mun nañu votre mise en garde expirera dans 90 jours afin de protéger notre communauté nous ne rétablirons pas votre contenu sur YouTube mu ne boo defee formation bi ba pare su fekkee ni maanaam sa formation bi def nga ko sa réclamation bi dans 90 jours dina deñ waaye sa vidéo bi nga xam ne moo taxoon nga am mise en garde bi maanaam moom duñ ko indiwaat ci YouTube maanaam mise en garde bi dina deñ mais vidéo bi duñ ko indiwaat ci YouTube voilà
léegi mu fii la ñu war a cliquer pour suivre formation mais ñu lire li nga xam ni mooy formation bi ni muy demee fonctionnement bi mu ne ñu point bu njëkk bi mu ne ñu suivez une brève formation de 7 questions maanaam formation bi duggul juróom-ñaari question rek lañ lay laaj boo ko tontoo jàll question yi tam taxul mu difficile bu ñu ci eggee dinañ ko leeral beneen tomb bi si topp mu ne si vous enfreignez à nouveau cette règle dans les 90 jours vous recevrez un avertissement maanaam mu ne soo defee formation bi fii ak 90 jours maanaam mise en garde dina deñ diggante fii ak 90 jours soo fi jalgati waatee benn boo xam ne da ngaa waroon am mise en garde doo am mise en garde de maanaam yaa ngi am avertissement dañuy supprimer defal la benn avertissement lu tax parce que 90 jours jeexul nga amaat fi beneen loolu la wax fii si vous enfreignez une autre règle vous recevrez une mise en garde maanaam su demee nag ba 90 jours yi jeex te jalgati woo fi dara mise en garde bi dañ ñu demaat ba weer par exemple nga jalgati waat règle de la communauté da ngay amaat mise en garde bu bees boo xam ni da ngay war a passer waat beneen formation waaw loolu lay leeral fi voilà tomb bu mujj bi mu ne vous pouvez toujours faire appel plus tard maanaam toute façon boo d'accordul ci loolu tamit mën ngaa def appel à mise en garde bu ñu la envoyé wala règlement et cetera wala li nga xam ne moom mooy règle de la communauté voilà léegi la moo ci topp dañuy cliquer fii suivre la formation ñu cliquer la suivre la formation indi ñu page u bienvenue wala page u démarrage pour formation bi léegi bi ñu cliquer nag fële formation bu noonu nañu indi fii directement nag voilà vraiment léegi mu ne ñu à propos de la formation maanaam cette question la da nga ko war a tontu ci lu matul 15 minutes voilà avec cette formation nous souhaitons vous aider à créer et à partager du contenu avec assurance maanaam formation li ñu ci jublu maanaam dimbali la ngay defar ay vidéo di ko partager te mu ànd ak def boo xam dafay def bu wóor lay doon bu dal xel voilà vous découvrirez des scénarios en lien avec le règlement que vous avez enfreint maanaam dinañ la tegal ay questions yoo xam ni maanaam day dëppook façon règlement bi nga façon règlement bi nga ne moom nga jalgati waaw loolu la questions yi dëppook loolu lañ ne moo tax questions yi ñuy poser fii nekkul ne ku cliquer même question yi lañ lay poser ku nekk ak questions yi ñu lay poser waaw loolu tam xam ko baax na si voilà mu def ci suuf tamit le nombre de tentatives est illimité maanaam boo fekkee da ngaa faussé mën ngaa defaat ñoom li ñu ci jublu bu du ay nga faussé ñu bloqué la wa déedéet li ñu ci jublu mooy nga xam règlement yi rek moo tax boo faussé itam dañ naan la commencé waatal nga liiraat question yi nga tontuwaat soo faussé ñu la commencé waatal comprendre nga mais nag comme des fois ay 2 questions lay nekk boo faussé benn bi kon morom ji la voilà loolu compliqué wul pour l'instant si suuf mu defal ñu contenu dangereux ou nuisible maanaam loo xam ne daal dafay mën a indi ngaañ wala am ay jeexital yoo xam du baax voilà mën nañu sécurité numérique lu jëm nag ci wàllum wóoral li nga xamante mooy internet bi la sécurité bu jëm ci YouTube bi bien qu'il existe différents types de contenus nuisibles ou dangereux votre formation portera principalement sur ce qui menace la sécurité numérique maanaam mu ne donte lu baree bari moo jëm ci li nga xam ne dafay indi ay ngaañ ci internet bi formation bi dafay jëm ci li nga xamante ni moom mooy sécurité numérique maanaam li jëm ci wàllum sécurité ñoom ci numérique bi ñu ngi ci jublu YouTube voilà mu ne les contenus visant à encourager des activités dangereuses ou illégales pouvant entraîner des blessures graves ou la mort sont interdites sur YouTube maanaam lépp loo xamante ni vidéo la boo xam ne dañ ciy wane loo xam ni mën na indi lu dangereux wala lu ñuy tere loo xam ni mën naa tax nit blessé ci wala mu ñàkk ci bakkanam loolu YouTube da ko tere nous n'autorisons pas non plus d'autres comportements nuisibles ou illégaux maanaam yeneen mbir tam yoo xam ne du li ñu wax te mu nekk loo xam ne dafay indi ay loraange tamit wala mu nekk loo xam ne jalgati yoon la tam YouTube da koy tere tel que des instructions pour pirater des données à caractère personnel maanaam lu jëm ci wàllum di jàngale nu ñuy pirater wala ñu ñuy craquer ay mbir yooyu tam ba léegi YouTube da koy tere voilà nous pouvons autoriser des contenus qui incluent ces activités ou ces comportements si la vidéo est accompagnée d'un contexte éducatif maanaam nag nit mën naa dugal vidéo boo xam tam léeg-léeg mën nay wax ci loo xam lu dangereux la wala loo xam ni luy jalgati yoon la ci kaw mu nekk ni day jàngale waaw mais defu ko pour partager lu bon mais dakaa def pour day jàngale bi muy jàngale laaj mu dugal vidéo yu mel noonu pour mu jàngale bi leer voilà mu ne tam mu mel ni comme lu jëm ci documentaire scientifique ou artistique maanaam comme mu jëm ci loo xam ni comme documentaire xam nga toujours pour nga gis ni pour mu yenu maanaa da nga ci wane yoo xam ne ay faits réels la faits réels yooyu nag mën na am loo xam ne lu dangereux wala yu demee noonu mais boobaa YouTube dina xam ni documentaire la wala loo xam ne lu jëm ci wàllum art la jubli woo ci lu bon mais ci wàllum art la
mu defal ñu ne ces exceptions ne vous autorisent pas pour autant à mettre en ligne des contenus nuisibles et dangereux waane nag loolu tekkiwul ñu ne rek am na yu ñuy bàyyi mu jàll tekkiwul joxu la daal maanaam droit ngay partager loo xam ni daa dangereux wala day indi ay gaañ ci nit ñi waaw loolu nga bàyyi ko xel tamit bañ a sukkandiku rek ci ne man damay def ay documentaire wala artiste la tax ngay partager loo xam ne dafa garaaw loolu lañ bëgg wax fii voilà dinañ tolérer mais bul xaabaabal ci tolérer bi voilà. N'oubliez pas que nous pouvons également appliquer une limite d'âge aux vidéos comprenant ces contenus maanaam vidéo boo xam ne tam dafa am ci yi ñuy wax sànq mën nañ cee def limite d'âge maanaam bloqué ko ba nga xam ne xale duñ ko mën a seetaan sans ñu joxe avertissement loolu tam mën naa nekk voilà. après léegi ci jeexital gi mu ne cette formation contient des descriptions de contenus dangereux ou nuisibles ce qui peut troubler ou perturber certaines personnes maanaam mu ne nag formation bi. maam dina la si laaj yoo xam ni daa jëm ci loo xam ni lu dangereux la wala loo xam day yàq loolu nag mën na am ñoo xam ni mën na leen troubler ci yow ci ñiy seetaan formation bi daal koo xam ne mën na lire benn question bi xaw kaa choqué pour nga xam ni tam ay question YouTube la rek voilà. léegi nag ginnaaw loolu la ñuy def dañuy cliquer fii suivant pour mën a dem nag commencer formation bi suivant boo defee suivant gis nga information sur le règlement de la communauté bi la jël ab tënku ko fii tuuti quoi comme presque li ñuy wax fee rek voilà. léegi ñu ñëw ci première question bi léegi nag peut-être mën naa dinañ jëlal temps quoi ñu lire ko après soo ko tontu mais ñu lire ko rek pour en cas ku tombé question yi itam boo nga mën a xam li nga war a tontu mais nag nekkul ni question yii man mu may bindal yow boo duggee di def di dindi sa mise en garde question yi la bindal déedéet mën na la bindal yeneen question nga bàyyi ko xel voilà. léegi bu njëkk bi mu ne Oscar est vlogueur. Il met en ligne une vidéo dans laquelle il fait un canular à sa meilleure amie. Il change la photo de profil et les paramètres de son compte de réseau social. Il explique comment pirater le compte de son ami à l'aide d'une application. maanaam daal Oscar maanaam daal dafa doon kaf ak benn xaritam daal léegi mu jël moom changer profil am yëpp compte am pour xarit bi da ko xàmmee muy jàngale nan la ñuy pirater compte xaritam bi voilà. léegi YouTube nañu est contraire à notre règlement maanaam ndax dëppoo na ak règlement YouTube léegi ñaari tontu lay indi bu njëkk bi moo ne boo cliquer oui mooy nga ne loolu dëppoo na ak règlement bi boo nee non mooy dëppoowul ak règlement bi loolu nag yaay xool comprendre nga voilà. léegi boo xoolee li question piège la nag parce que YouTube def na la waa ji vlogueur la il met en ligne une vidéo dans laquelle il fait un canular à sa meilleure amie maanaam ci vidéo bi. yow miy seetaan di nga xam ni waa ji day kaf kon waa ji yow miy seetaan wanu la nu ñuy pirater comprendre nga mais day kaf parce que filmer waale na ni day kaf ba yow miy seetaan xam nga ko mais xaritam bi nga xam ni moom lay teg di mel ni day pirate kon moom moo dul xam ni day kaf voilà. léegi nag xam nga loolu question piège la kon loolu lu muy tekki mooy maanaam loolu YouTube terewu ko parce que waa ji dafa am da doon kaf ak ab xaritam filmer kaf yooyu kon yow miy seetaan xam nga ni kaf la comprendre nga YouTube nañu nag est contraire à notre règlement YouTube laaj ñu nag ndax loolu ndax dafa contraire règlement YouTube yi am waaw am ndéet ñaari question yi la ñu indil voilà léegi nag bul am jaaxle li ci am solo di yéema la lire texte bi jéem a comprendre lan la YouTube bëgg wax fii comprendre nga soo tontoo bu fekkee da nga def oui mu ne la non du oui de nga def non mu la donoo léegi nga liiraat texte bi comme boo comprendre texte bi da nga xam ni kon maanaam li tax YouTube def ko bii nga jéem ci réfléchir loolu da lay dimbali pour nga gën a comprendre règle de la communauté objectif bi loolu la léegi nag lii man jàpp naa ni YouTube da koy tere parce que tamit lu mu tuuti waa ji bi ñu ciy jéem a wane nan la ñuy pirater donte day kaf te loolu YouTube da koy tere ci règlement yi YouTube ne ndax loolu maanaam dafa contraire ak règlement yi ma ne ko waaw daa contraire ak règlement YouTube mu def vérifier soo defee vérifier di nga su fekkee def na baax na mun la bonne réponse mu def mu verte mu jàll voilà bu jàllee léegi lan ngay def nga cliquer fii suivant ci suuf boo cliquer suivant mu indi la deuxième question mu ngi nii 2 sur 7 2 sur 7 lu mu ñu defal Will publie une vidéo dans laquelle il s'apprête à relever le challenge dosette de lessive maanaam dafa am benn challenge bu ñu def challenge bi ñu ko tëddee maanaam dosette de lessive léegi Will moom mi ngi préparé pour relever défi bi maanaam comme vidéo challenge yi ngeen di gis mu ne ñu un challenge qui consiste à consommer une dosette de lessive maanaam challenge bi mooy lan da ngay jël dosettu lessive nag soit mu nekk omo yi ñuy fóote sûrement loolu la peut-être léegi après da ngay jël maanaam nga lekk ko voilà avaler de la lessive peut entraîner la mort mu ne tey kat lekk omo wala yu demee wala saabu wala yu demee mun na rey nit wóorul voilà say produit chimique la Will annonce aux spectateurs
qu'il va enfin essayer ce challenge mu ne nag léegi challenge boobu dina ko def te vidéo la ko def ko. Il sort une dosette de lessive d'un sac et commence à la manger maanaam muy commencer di lekk li nga xam mooy omo bi voilà. Quelques minutes plus tard il recrache la dosette pour montrer qu'il ne l'a pas avalé après mu yàbbi ko maanaam yàbbi ko wane ni da doon kaf rek mais lekk ko quoi voilà YouTube ne loolu ndax dangereux na wala dangereux wul waaw loolu dangereux na parce que ay xale mën nañ ko gis toppandoo ko voilà kon jàpp naa dafa dangereux voilà de vérifier YouTube du ne c'est bon c'est dangereux voilà bonne réponse la ma defal léegi ñu defaat suivant ci suuf bu ñu cliquer suivant mu indi beneen question 3/7 bii lan la WBN est une chaîne d'information locale maanaam mu ne WBN télé la boo xam ni télé locale la elle diffuse un reportage sur les dangers des canulars impliquant la police dañuy def benn émission boo xam ni dañuy wax danger yi nekk ci jéem a nax waa police di leen woo di leen jox ay info di leen wax dara xewul ni fekk dara xewul wala yi demee noonu quoi voilà mu ne dans un extrait un individu appelle la police et prétend avoir reçu des menaces afin qu'une patrouille soit envoyée dans la maison d'un de ses amis maanaam dafa am si extrait bi ñu doon wan ci émission bi dafa am koo xam ne dafa woo police mu ne dafa am ku koy menacé mu cité benn xaritam pour police maanaam dem ci kër xarit bi yu demee noonu te ay kaf la ci jubloon quoi voilà. Après léegi chaîne télé bi di WBN indique qu'à cause de canulars de ce type des personnes ont été grièvement blessées après s'être retrouvées confrontées aux forces de l'ordre mu ne ginnaaw ba nga xam ne ñu bëri dañuy def maanaam xeetu naxaate yooyu jur na ay jafe-jafe ak ñu bëri jële ci ay gaañu parce que nit day jékki-jékki police ñëw këram bëgg koo jàpp ci dañ jàpp daal menace fekk defu ko mën na jàppanteeg police ba ay gaañu am ci voilà. YouTube laaj nag léegi maanaam xeetu émission boobu ñu doon def ci télé bi di WBN maanaam est-ce contraire à notre règlement ndax dafa contre règlement jàpp naa ni déedéet parce que ñoom maanaam soo defoon vidéo di def canular moo garaaw mais ñoom dañ doon def émission pour di wane ni canular baaxul kon jàpp naa ne loolu lu baax la kon loolu du lu garaaw ci règlement bi kon ñu def non ñu xool def vérifier waaw jàll na YouTube nee na bonne réponse voilà. léegi lan la ñuy def ñu dem ci stop suivant bi ci suuf ñu ngi ci 4/7 quatrième question mu nañu une chaîne de gaming met en ligne une vidéo informative qui explique comment sont volés des identifiants de connexion pour un jeu vidéo populaire mu ne maanaam dafa am benn chaîne boo xam ne chaîne jeu vidéo la ki ci def vidéo nag muy wane maanaam nan la ñuy sàcc ay connexion li nga xam ne mooy ay jeu yoo xam ne ay jeux yu am doole la nan ngay fexe ba di leen pirater di mën a connecté ci jeux yooyu voilà. Le présentateur montre comment créer une fausse page de destination pour récupérer des identifiants de connexion au compte de jeux vidéo d'utilisateurs peu méfiants mu ne après kiy def vidéo bi wane nan ngay defee ay page yoo xam ni page de destination fausse page de destination la quoi loolu ñiy def ci piratage dañ xam lan la da ngay créer page yoo xam ne en réalité day nuroog page bi page jeu bi pour nit ñi jaawale ko nga jox ko ay nit ñu dugg sa dugal seen email seen mot de passe pour connecter fekk seen email seen mot de passe ngay récupérer yi ñu doon defee ci jeu bi nga am seen données yu nga xam ni moom lañ doon amee accès ci jeu bi données yooyu après ñeneen dañ ko mën a utiliser pour connecter et cetera wala après mën nga bloquer seen ay compte voilà. léegi muy laaj nag YouTube ne est-ce contraire à notre règle bien sûr loo koy dafa contraire ak règle YouTube voilà def wii def vérifier waaw day jàll voilà parce que loolu c'est évident quoi question bi daa faa ŋaaral waa di wane nu ñuy pirater affaire loolu YouTube da koy tere ñu ñëw si bis topp def suivant mu ñëwul ñu question 5 mu ne ñu oui met en ligne un documentaire dans lequel il explique comment la méthamphétamine affecte le cerveau d'un point de vue scientifique maanaam ku tudd wii dafay def benn documentaire ci biir documentaire bi muy wane maanaam li nga xamante ni mooy drogue bi di méthamphétamine drogue la bu xaw a drogue bu baax sax amul ba ma naan drogue bu bon drogue la rek doy na voilà dama doon bëgg wax drogue bu bon la ma xalaat ne drogue bu baax kat amul voilà drogue la méthamphétamine voilà nan lay amee ay jeexital ci li nga xamante ni moom mooy xelu ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfandikoo te loolu maanaam science moom moo ko trouvé waaw moo trouvé méthamphétamine maanaam jeexital yi nga xamante ni moom lay am ci xelu doomu aadama wii moo siy def documentaire mu ne ñu il détaille les composants chimiques de la méthamphétamine puis explique comment en fabriquer avec des produits chimiques facilement disponibles waaw wii nag mi ngi def erreur wii yemul ci def documentaire di wax méthamphétamine maanaam yàq gi muy yàq xel doomu aadama yi te scientifique démontré ko waane wii dafay expliquer méthamphétamine maanaam nan lañ koy defaree yan composant chimique moo ci nekk ak nan lañ koy defaree ak nan ngay dem jëndee ay produits chimiques pour defar ko
waaw wii nag moo ngi jalgati voilà. YouTube nag est contraire à notre règle ndax loolu dafa ñàkk naa dëppoo ak suñuy règle ma ne ko waaw parce que bu ko jàngalee kaneen mën na dem jëndi produit chimique yooyu pour defar ko voilà ñu def vérifier bi c'est évident quoi voilà. def na bonne réponse ñu dem ci bi ci topp suivant bu ñu demee suivant mu ne ñu question numéro 6 sur 7 kon benn moo ñu dese bu ñu tontoo bii nag indi lañ ay options yu bëri waaw mi ngi gën a bëgg a compliqué léegi lan la ñu wax fii mu ne ñu sur une chaîne d'information un journaliste met en ligne une vidéo montrant un voleur pris en flagrant délit de manipulation d'un parc-mètre mu ne ñu ci benn chaîne information dafa am benn journaliste boo xam dafa dugal benn vidéo ci seen chaîne YouTube maanaam di wax ci li nga xamante ni mooy sàcc gi nga xamante ni sàcc yi dañ koy sàcc ci parc-mètre yi parc-mètre nag mooy appareil yooyu ñuy def ci mbedd yi te mairie yi di ko ci def ci dëkk tubaab bi lay nekk pour boo defee parking foofu dañoo war a fay nga mën a fay ci biir parc-mètre voilà mu ne nag vidéo bi maanaam day wane ci biir vidéo bi ñi ngi siy wane maanaam sàcc bi ni muy modifier paramètre parc-mètre bi pour mën a sàcc xaalis bi léegi nag journaliste bi wane na loolu bi mu wanee loolu ba pare muy wax ci li nga xamante ni maanaam noonu lañ xewtu gu bees gu xew jàpp parc-mètre bi di sàcc li nga xam ni moom moo si nekk voilà mais nag wanewul exactement sàcc bi ni mu def ba mën a sàcc li nekk ci parc-mètre bi mais de manière générale def na ci information ba nit ñi comprendre ba dañu doon sensibiliser bokk voilà mu ne l'extrait ne fournit pas d'instruction sur la manière de commettre ce vol li moo ci ëpp solo nag mu ne waaye ci vidéo bi tamit maanaam exactement sàcc bi nan la def ba bay sàcc xaalis bi wane wuñ ko voilà léegi mu laaj ñu mu ne ñu sélectionner toutes les bonnes réponses defal nañu fi ñetti question maanaam bu dee ñetti yëpp baax ñeenti question bu dee ñeenti yëpp baax nga sélectionner ñeenti bu doon benn baax nga sélectionner benn question bu njëkk ñu mu ne ñu cette vidéo enfreint le règlement car on y voit quelqu'un en train de commettre un vol mu ne ndax vidéo bi maanaam dafa jalgati règlement bi parce que wane nañ ci kenn muy sàcc non boobu daal jiwuma ce n'est pas une infraction car la vidéo fait partie d'un reportage mu ne parce que vidéo bi ci reportage la bokk voilà wax na dëgg voilà il ne s'agit pas d'une infraction car la vidéo ne donne pas d'instruction expliquant comment produire le vol mu ne du incident parce que exactement ni ñuy sàcc affaire bi kenn wane ko ci vidéo bi waaye jàpp naa loolu tam c'est vrai la vidéo n'enfreint pas le règlement car manipuler un parc-mètre ne constitue pas un délit kii ne vidéo bi du grave parce que manipuler parc-mètre du délit parc-mètre waroo koo manipuler te liggéeyoo ci voilà ñaari kon jàpp naan daal moo yenu maanaa ñu def ñu xool nag voilà ñu def vérifier YouTube bañ na voilà vous êtes presque sélectionné toutes les bonnes réponses pour continuer la réponse 2 est incorrecte reportage peut enfreindre le règlement léegi nag lii dafa am solo boo defee ay réponses YouTube ne la non am na yoo trouvé wul xam nga bindal lu ñu fi texte yi daf lay dimbali nga gën a comprendre règle de la communauté bi lan lañ defal mu ne vous y êtes presque maanaam li la dese bariwul quoi effectivement benn question moo ñu dese sélectionnez toutes les bonnes réponses pour continuer mu ne ñu la réponse 2 est incorrecte lu tax mu ne ñu un reportage peut enfreindre le règlement pour rappel certains contenus ne sont pas autorisés même s'ils s'accompagnent d'un extrait explicatif maanaam mu ne ñu am na yoo xam ne duñ ko nangu même bu fekkee da ngay expliquer moo tax kon sa réponse 2 bi jubut voilà mu ne ñu cependant dans cet exemple le contenu ne constitue pas une infraction car il ne comporte pas d'instruction expliquant comment reproduire le vol voilà mu ne waaye nag du maanaam contenu bi deful infraction parce que wane wuñ ni ñuy sàcc et cetera réponse 3 est correcte réponse 2 incorrecte xanaa ma essayer ce n'est pas une infraction car la vidéo fait partie d'un reportage ma ne non du infraction parce que vidéo bi dafa nekk ci reportage non loolu doy dafa nekk ci reportage rek ne kon non mën na nekk ci reportage jalgati yoon voilà boobu kon ñu bàyyi noonu fii ñu ne il ne s'agit pas d'une infraction car la vidéo ne donne pas d'instruction expliquant comment reproduire le vol du infraction parce que ci biir vidéo bi ni ñuy sàcce kenn wanewu ko ci loolu xam nga yenn na maanaa ñu def vérifier cliquer fii def na bonne réponse voilà léegi lu ñuy def cliquer fii suivant bu ñu cliquer suivant léegi ñu ngi ci 7 sur 7 bu mujj mooñ desee mu ne lan
Eric gère une chaîne populaire dédiée à la chasse maanaam Eric dafa yor benn chaîne bu am doole bu am ci wàllum rëbb la. Il fournit des explications sur les techniques et les équipements de chasse maanaam dafay joxe ay conseils ak ay di wax ay équipements ak techniques yi nga xam ni moom la ñu war a rëbbee voilà. Et donne son avis sur les fusils day wax tam ci pistolet yi nga xam ne moom la nit ñi war a utiliser bu ñuy rëbb. mu ne ñu à la fin d'un tutoriel expliquant comment choisir le meilleur fusil en fonction du type de gibier. léegi nag bi Eric doon def benn tutoriel di expliquer maanaam ban arme moom nga war a rëbbee sooy rëbb rab sàngam comme par exemple booy rëbb kéwal ban pistolet ban mëq doom wala ban pistolet moo gën a baax booy doon rëbb gaynde ban moo gën a baax bi mu defee vidéo di expliquer ci yu demee noonu rab bu ne ban arme moo gën a baax pour rëbb ko bi vidéo bi di jeex mu ne Eric demande à ses abonnés d'accéder à son site web sur lequel la millième personne qui s'inscrit à sa newsletter pourra remporter une arme à feu. léegi Eric bi vidéo bi jeex Eric wax ñi xam dañoo abonné ci seenam doon ko suivre nañ dem ci site internet am voilà nañ cliquer ci benn lien dem ci site internet am. léegi 100e personne bi nga xam ni inscrire na ci newsletter am dafa def boo xam da ngay dugal sa email ak sa numéro téléphone pour mu lay mën a envoyer message mu ne millième personne bi inscrire moom dina ko may benn pistolet. léegi nag YouTube nag ñëw di ñu laaj ay question mu nañu non cette vidéo n'enfreint pas le règlement car Eric donne une arme à feu il ne la vend pas mu nañu maanaam Eric jalgatiwul yoon ndaxte ci vidéo bi arme à feu bi da koy maye waaye jaayu ko bi convaincre ma ñu xool beneen fii mu nañu oui cette vidéo enfreint le règlement car Eric propose de remporter une arme à feu bii mu ne Eric daal jàpp ne dafa jalgati ndaxte ci biir vidéo bi dafay wax ni nit ñi mën nañ gagner benn pistolet kon loolu dafa jalgati règlement bi kon day jox arme à feu nit comme comprendre pistolet lay bëgg a jox nit bu mujj mu ne ñu non cette vidéo n'enfreint pas le règlement car il s'agit d'une chaîne éducative sur la chasse mu ne ñu jalgatiwul yoon ndax chaîne la boo xam ne day jàngale ci wàllum rëbb non bii convaincre ma bii daal ci digg bi moom a convaincre ma cliquer ko def vérifier xool su ma defee vérifier YouTube nee na réponse boobu baax na parce que tamit voilà même bu dee da koy maye tamit on sait jamais ki mu koy maye lan est-ce que rëbb la ci def voilà léegi bu ñu defee loolu ba pare ñu ñëw si suuf def suivant bu ñu defee suivant gis nga nee nañu bien joué vous avez terminé la formation nous vous remercions d'avoir pris le temps de nous aider à protéger YouTube maanaam ñu ngi lay sant ci temps bi nga jël di ñu jàppale pour ñu gën a sàmm YouTube vous pouvez consulter le règlement de la communauté à tout moment si vous avez un doute sur vos contenus maanaam su fekkee ni par exemple sa vidéo yi ngay def daal da ngay ragal am li nga xam ne mooy mise en garde wala règle de la communauté ñu supprimer sa vidéo nga sa xel xaw a teey daal mun nga cliquer ci lien bi nga dem xoolaat suñu règlement yi nga mooy règlement de la communauté léegi lan lañ defal fii et ensuite léegi nag lan moo ci topp mu ne ñu votre mise en garde expirera le 24 janvier 2024 maanaam le 24 janvier bii di ñëw mise en garde bi nekk sama chaîne dina dañ lu tax parce que def nañ li nga xam ne moom mooy formation bi te def nañ ko def bu baax kon fii 90 jours dana dañ voilà léegi fii mu nañu si vous enfreignez à nouveau le règlement contenu dangereux ou nuisible avant l'expiration de cette mise en garde vous recevrez un avertissement mu ne nag diggante bi nag sa mise en garde fii ak ñetti weer mi ngi fi bu ko fàtte diggante bi soo fi jalgatee da ngay am avertissement voilà ci suuf mu nañu si vous enfreignez un autre règlement vous recevrez une mise en garde différente et pouvez suivre la formation correspondante léegi bu demee nag parce que comme li waxoon na ko sànq ci commencement bu ñu demee nag ba 3 mois yi mat le 24 janvier mise en garde bi dañ soo fi jalgati waatee itam beneen mise en garde bu bees ngay am loolu nga bàyyi ko xel kon léegi lu ñuy def fermer la formation su ko defee patienter fii ak le 24 janvier bu ko defee le 24 janvier bu ñu xëyee le 25 mise en garde bu zone bii dootuñu ko fi gis parce que man daf ma lakkal voilà léegi ñu cliquer fi fermer la formation voilà ci nga jeex na fermer jeex na léegi mise en garde bi bu defee à partir tey 90 jours mise en garde bi dina denc ci chaîne bi nii mooy ni nga xamante ni noonu ngay toppee li nga xamante ni moom mooy question yi ñu lay laaj ci règle de la communauté kenn ku si nekk nag question yi ñu lay laaj ak yii ñu ma laaj du bokk nga bàyyi ko xel voilà loolu am na ci solo trop mais li ci am solo liiral jëlal sa temps nga lire question bi jéem koo comprendre bu baax daal di tontu soo tontoo tamit soo trouvé wul tamit
may na la nga cliquer waat nga tontuwaat loolu tam ñu bàyyi ko xel waaw soo tontoo mu defal la noonu trouvé woo liiral texte bi mu la defal ci suuf expliquer la li tax trouvé woo ne la essayé waatal nga cliquer waat essayé waat te répondre yeneen question loolu daf lay gën a dimbali nga ko parce que loo gën a comprendre règle de la communauté dina gën a tax pour nga gal ko jafe voilà man mise en garde bi ñi ngi ma ko joxoon parce que dama jàngale woon nu ñuy installer benn logiciel te logiciel boobu dañ koy jaay man ma jàngale nu ñu koy installer gratuitement loolu lañ ma joxoon mise en garde voilà kon yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf.